Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. waaye waxee rek xanaa rek nag day ñu dem ci astuce yi nga xamante ne bi indi nañ ko tey ak ki nga xamante ne moom moo di ñiisoo ñaaso aca nañ dem waa këru bànneex Misso Ñaaso xam nga comme koro dama présenté yu bari ba mu des bale bi waaw ak yeneen yoo xamante ni des na fi waneel bale bu baax waaw bale bi gis ngeen bale bi aha bokkul ak sax bale yi ñuy bale xool leen ko zoom ko nga xool kii du mbaadu mooy gis nga ay bantam waaw kii gis nga bale bi ci ñoom mbaadu mooy bale sa jëkkër bale bi boo amee jafe-jafe yaag sa borom kër danga koy bale sa néeg guddi boo paree danga koy xool nga koy xooj boo ko xoojee la ngay def ak bale bi boo woowee madame Thioune Misso Ñaaso këru bànneex këru bànneex dina la ci leeral bale bi doy bale bi ñi ko jël ñépp góor gu tàng góor goo xamante ne foo ko fekk boo indee jàmm ma andi ay yow da ngay perturbé wu doo bëgg a nekk ak moom boo utilisé bale bi nag kenn du ko bale ëtt kenn du ko bale bale bi sa néeg kese nga koy bale daay te soo paree ci bale bii xooj bale bii boo ko woowee dina la wax bale bi am na retour yu bare mbaa daal bale bi am na ñu ma ci woo ñu bari dima laaj bale bi ni ñoom dama ko wax ñu utiliser bale bi gis ci njariñ kon daal bale bi moom loo waay tàng dalay saral boo ko balee mu ngeen néeg bi te bale bii li muy dox dafa bari ci wàllu cat bale bi day génne làmmiñ buñ la teg kott buñ la ko sànnee nga faju munoo wér bale bii moo ci gaaw bale bii ñu bari nee nañ bale bii dañ ko xeeboon mais bale bi boo xoolee bale bii dafa ànd ak fas gis nga bale bii dañ ko fas Ousmane zoom ko gis nga bale bii waaw mbir la kon bale bii képp koo xamante ni sa jëkkër dafa tàng nga saral mu të nga jaaxle ba nga génn ci sëy bi bul génn ci sëy bi seeti jil madame Thioune Misso Ñaaso boroom fajaa numéro téléphone bi 77 875 45 14 877 31 49 mooy numéro téléphone bale bu doy waar mi ngi nii soo leen ko woowee nekk dina leen wax détail par détail ci bale bi dina expliquer lépp lu bale bi di def lépp di bale bi di def la ilaha illallah kii nag moom it mooy fer gii fer bii noob la fer bii dafay dindi cat fer bii dafay dindi liggéey bu nekkoon ci yow yàgg loolu fer bi tànk mu ngi sa ndigg ku demoon ci sëriñ dem ba Kirikoro Casamance Gambie fu ne pour yàq la boo ko takkee bis buñ la tuddee sa tur fer bi day daan tasat day toj fer bii dalay protéger day dindi cat jarul sax ngay dem ci kenn naa ko bindal ma takk wala ma naan fer bii rek mën na laa protéger masha Allah fer bii tamit ni ko laal ñépp wax nañ ñi li ñu gis ci njariñu fer bi duñ ko wax fenn kon Misso Ñaaso këru bànneex jéeg ji dong la fi nekk ndax jéeg ji dañoo stressé am na ci jéeg yoo xam ne ci seeni biiri kër ba ñu fa ne xas ba dugg seen jàmm jeex na waaye ba ñu gisanteeg madame Thioune boroom fajaa seen jàmm jeex na nag seen masha Allah naqar bu ñu mës a am ci àdduna ci seeni boroom kër bañ takkee fer bi dañ ne la ilaha illallah kon nag fer bi it fer bu doy waar a ngi nii masha Allah xaalis bi nag waxoon naa ci sangu am xaalis sangu am xaalis la ilaha illallah sangu am xaalis bi moom dama ci insister dama ci wax di ci waxaat duma ci noppee taaye di ci wax ndax nag fi réew mi toll balaa nga yor 15 dangay daw ba sa tanoo daal dem waaye kii boo ko sangoo boole ko la muy àndal boo ko woowee dina la ko wax la ilaha illallah wallahi boo ko sangoo di nga gis mbir kii sangu am xaalis sangu am xaalis la njàmp bi waxoon naa ci tamit déblocage boo tëjoo loo yaakaar mu tas loo yóotu doo ci jot ku la dig du la jox boo ko sangoo dinga ni yeex naa koo sangoo moo ngi nii kon nag ay produits yépp daal benn bu ci nekk ak li muy def benn bu ci nekk ak li muy def kon nag numéro téléphone bi ma bamtuwaat ko rek 77 875 45 14 877 31 49 mu ngi noonu nag kii nag waxoon naa ko infection bi
am na man bu ma jëloon am ku ma ci coppal waaye da woo na ma démb ne ma nag biiram bi da doon métti mais dañ na macha ni ma allah nag dugguma teel a wax man ko noo waxal ca kaw rek la jëm mooy méttitu biir bi moom wàññiku na leneen la ñuy wax mooy infection bi nga xamante ne moo lëmbee jamono xale yëpp infecté seen ñëpp am ay infection parce que nilon yi ñuy sol te duñu weer seen bàyyi ci fu tàng duñu weer seen jiital yi silib yi fu tàng boo jëlee lii ñetti fan laa la may nga gis résultat mooy infection bi jërëjëf Ndeye mi ngi noonu jërëjëf Ndeye Wade mi nga xamante ne bii tey moom la ñu invité woon di jaajëfal tamit ñiisoo ñaasoo madame Thioune këru bànneex bi nga xamante ne moom itam ma nga fële ca Fadia ci koñu pharmacie Ndingale bi ma nga foofee ku fa bëgg dem rek boo wootee si numéro téléphone yooyu ñu joxe léegi di nga fa dem mën a am produit bio yi nga xamante ne mi ngi koy joxe Ndeye Wade ñu bàyyi la nga tëj ñu daal di tàggatoo rek ba beneen yoon incha allah rabbi. waa Junior maa ngi kontaan ci jàkkaaroo waat ak yow di nuyu nag sama ataayakat bu neex bi baaba xale bi nga xamante ni macha allah boo ñëwee mu dóor la kaas la ilaha illa li muy ataaya gaa yi baaba li muy ataaya man musuma ko gis barki Cheikhul Khadim nu bu la léwalalee nga gëmmentu ñetti fan doo nelaw xale bi xale bi nga xamante ni bi la koy jox dala koy jox xol bu neex nga di ko naan muy nga koy yëg xam ne warga la xam nga am na ñoo xamante ne warga wuñu ataaya wuñu mais baaba dafay ataaye day caayen barki Cheikhul Khadim kon jeex la waaw mi ngi noonu nag di nuyu oustaz bi tey borom conférence bi bi nga xamante ni chaque année da koy def ren nag mu tuxu nu mu tudd Kër Massar cité Calabas foofu la koy defee la 15 may wax gaay yi ñëpp nañ dem dinañ fa jàng alxuraan dinañ fa wàcce kaamil xale yi dinañ tari dinañ joxe tamit ay diplôme xale yi nga xamante ne wàcc nañ alxuraan ba di leen wax ni leen ñëpp nag nañ dem ci bisam bi muy bu si ustaas bi tey macha allah ki nga xamante ni moo jàngal suñu doom yi alxuraan ba yàlla def mu tuxu Kër Massar wéetal nañu kon nag gaay yi conférence baa ngi noonu cité Calabas macha allah ci arrêt jumaa ji boo leen taxawee foofu boo leen ko woowee dina leen jël si le 15 lay doon conférence baa ngi noonu. jërëjëf Ndeye Wade. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.